ki ma leen wax ne xeeñ na ko moom la ñuy wax Abi Yazid al-Bastami min al-aarifina billahi moom daf ko xeeñ. Ibn al-Arabi al-Hatimi gis na ko. Seydi Abdul Qadir Jilani dugg na kenn. kooku mooy martaba cheikh te ci ñoom ku ci dugg wala mos ko wala gis ko fa la yam doylu kon nag bu kenn mën a wax ne maqaamu cheikh wax ci wala martaba dégg nañ doylu ci Seydi Omar Fouti. Seydi Omar Fouti walillahi alhamdu wa shukr walillahi alhamdu wa shukr nit koo xam ne Fuuta bii la jóge Fuuta bii la jóge naa leen wax ci moom tuuti ngeen xam ne darajaam du daraja sëriñu jamono tey déedéet kooku Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu sëriñ Babacar dafa wax ne yaa ayyuha nnaas boo leen gisee naar ak pël ñu déggoo caaxaan amu fa ñaari yooyu am na fu leen yàlla boolee ci eseb boo xoolee xaalu pël ak xaalu arab ñoo bokk xaqiqa am na fu ñu jógee ci eseb seetal rek tukulóor yi fii ci boori Fuuta mbokki Cheikh Oumar yi balaa tariqa toj foofu seen daraja bi ñuy jëkk am balaa nekk tijaan balaa tariqa bi tasaaro Seydi El Hadj Malick dem na ñaari yoon Fuuta bëgg a duggal ci tariqa bi ki ñu wax Cerno Hamme Baaba ñaari yoon Seydi El Hadj Malick dem foofu mu ne lu ko tus fu mu wax rek Cerno Hamme Baaba noppal ko Hadj Malick moo yónnee ci Chérif Mouhamadul Muxtaar bu xaaj yàlla xamal na ko ne alpulaar yi ak seeni rëy bu ñu gisul deretu rasulillah ñu sukkat kenn yàlla moo leen def noonu kenn mënu leen dara looy jaay ci àdduna yàlla def na ko ci ñoom bi Chérif Mouhamad Muxtaar jógee xaaj ñëw toog ak Cerno Hamme Baaba ci la Cerno Hamme Baaba jëlee tariqa Cerno Hamme Baaba bi mu jëlee tariqa taalibe yi mu yore woon mot na 3 téeméer ci waxtu boobu bu ñuy dem ci tool yi ñoom rek benn jàll rek jàll nañ ci tool bi yëpp dinañ dem ba dootuñu am li ñuy liggéey ndax bëri taalibe waaye taalibe yooyu mu amoon ci jamono Chérif Mouhamad Muxtaar ñoom ñëpp génn nekk sëriñ kulluhum nekk sëriñ ku nekk ci ñoom foo jàpp rek nekk nga fa waliyu min awliya Allah tabaraka wa taala kooku mooy Cerno Hamme Baaba kooku nag Chérif Mouhamad Muxtaar moo tax tariqa bi mën a toj noonu ci biir Fuuta waxtu boobu xeebuñu leen waaye waxtu boobu Cheikh Omar yeggal na tariqa bi ba ci Soudan di jubale ci biir diine bi di wane sharia di teg tariqa fi mu war a teg qaadiri yi jóg di ku nekk mu teg la fu mu la teg tubaab bi ci boor wasani ñi ñi gëmul dara ci boor yooyu yëpp muwaajihin Cheikh Omar waxdahu Cheikh Omar du caaxaan tubaab aadaawu tariqa aadaawu diin nit ñi nga xam ne gëmuñu dara ñoom ñëpp a jógal Cheikh Omar am na benn dëkk ci 87 bi ma nekkoon Mali dem naa ci benn dëkk war naa suuf bi yëpp amul benn dëkk boo xam ne duñ fa nodd lu dul benn dëkk bu day ni Fuuta benn dëkk bu ndaw rek moo dul nodd ma laaj leen dëkk bi lan la lu tax fii duñu nodd ñu ne ma bi Cheikh Omar doon dugg dëkk bu mu dugg rek bu ciy génn bàyyi na fa imam bàyyi na fa juma bàyyi na fa muqaddam bàyyi na fa borom xam-xam ba bàyyi fa li ci des loo xam ne def na leen dëkk bi muy jegee benn dëkk nag nit ñooñu daje ñu ne naka la ñuy def Cheikh Omar jegen jigéen yi ñoo jóg wax sëriñ yi gannaaw mënul leen ko dara ni ngeen ñu bàyyi ñun dinañ tax ba gudd ko fi ñu ne leen jóg leen jigéen ñi lan la ñuy def dañoo génn ba buntu dëkk bi dañuy demee ba xam ne Cheikh Omar jege si na ku ci gën a mag gestu si ñoom wax leen na ngeen simmeeku yéen ñëpp ngeen def yaramu neen
jigéen yi simmeeku yëpp def yaramu neen Cheikh Omar bi mu gisee loolu mu gestu jaar feneen jigéen bi wax na dëgg waaye dëkk boobu ba léegi lamp sax du fa takk sondeel sax du fa takk dëkku xërëm rek la wala fiha ahad yashhadu an la ilaha illa allah yiw dafa daw ci boor boobu jaar fu nekk dëkk boobu rek moo des miir biñ fa tabax tey ëllëg mu wadd ci suuf dara mënu fa baax illa yawmuna hada ku ko bëgg gis na dem Mali diggante yoonu diggante Nioro ak Xaay demal foofu foo leen laaj ñu wan la ko même doomu dëkk yi daw nañ ñi mënul dara rek ñoo fa des hada waliyu min awliya allah du caaxaanu sëriñ yi ngay gis jamono li sëriñ yi yeeg oto dégg Cheikh Omar Cheikh Omar beneen mbir la radiyallahu taala anhu kooku beneen mbir la beneen mbir la Sénégal dafa war a sant yàlla ne am na doom bu day ni Cheikh Omar ëllëg bu ñu dajee yawmal qiyaamati huwa faxrul bilaadi wa ma adrak huwa faxrul bilaadi wa ma adrak Cheikh Omar maa ngi leen di jottali nuyoo si Abdou Moutalib di leen jottali